salaamaaleykum yéen mbokki talibé yi. Man Serigne Souleymane Guèye di jëwriñu Serigne Mababou Guèye, maa leen di nuyu ci turu mboolem njaboot Serigne Mababou Guèye yi mu bokkal Serigne Mababou Guèye yépp, di samay rakk ak samay doom. Maa ngi leen di xamal ne barabu Serigne Mababou Guèye ba ci Ndiarème taxaw nan ci yeesalaat ko, tàmbalee nañ ko nag ci biir koor gi noo nga ca nag fas yéene dañ ko maanaam àggale ko dem soob na yàlla. Ci biir liggéey boobu yi ñoo ngi koy yëgal mboolem njabootu Cheikh Mababou yi, ku Cheikh Mababou jur sa wayjur u góor wala sa wayjur u jigéen ñoo ngi la koy yëgal di ñaan yàlla sa borom nu sóob ci ak jàmm te Serigne bi defal nu ci ndam. Ci liggéey bi nag teg naa ko ci loxol Cheikh Mahamadou Lamine Guèye, moom Serigne Moustapha Guèye Yerwaay moo jiitu ci liggéey bi, yore ko ànd kook ay doomam Serigne Bassirou Guèye ak Serigne moom Serigne Cheikh Guèye ak Serigne Ndiaye jëwriñ ci kër gi ci njabootu Cheikh Mababou Guèye. Numéro téléphone yi danañu ko ci def képp li féete Ndakaaru ñëpp jox nañ leen digalul lu ci waay di joxe na woo Serigne Lamine Guèye mu wax ko nu muy def ba loolee muy joxe mu jot ci. Ku nekk ci département wu Diourbel wala département wu Mbacke, Serigne Bassirou Guèye ma nga fa liggéey ba ak di moom Serigne Cheikh Guèye di jëwriñu Serigne Mahamadou Lamine Guèye ak Serigne Ndiaye di jëwriñ ña nga fa ku dem da leen fa fekk. Serigne Souleymane Guèye nee na ku ñëw da nga ko fa fekk, ku fa ñëw te fekkoo ko fa, lépp loo xam ne yor nga ko te di ko joxe na nga ko jox Serigne Bassirou Guèye, teg ko ci loxoy Serigne Bassirou Guèye wala teg ko ci loxoy Serigne Bassirou Guèye rek ak Serigne Ndiaye danañu ma ko wax, nañu ma ko war a waxee. Ñu ngi koy yëgal nag Alhaji Moustapha Seck mi nga xam ne moo mag ci mbooleem Seydi Cheikh Mababou yi ci wetu Ndey ak mbooleem ay rakam yu góor ak yu jigéen, di nga yëgal mbooleem bokk jullit yi képp ko ci xam ne am nga ci yéene te amuloo ci def, boo koy def itam numéro téléphone yi ñu la jox koo ci woo rek jokkoog moom da nga la mën a leeral li nga war a def bala nga ci war a def nga def ko si. Jërëjëf.